asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbahatun xurumun zalika diinul qayima bushra lana qad ataana aljuudu wal karamu lama stahallat alayna lashhurul xurum xusna mataban maa alxufraani fi rajabin wa nadraji fi lbawaaqi rawda man xurimu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen siyaare leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu daloo tey di weeru rajab bokk ci ñeenti weer yi suñu borom gën a wormaan mu nekk weer yi nga xam ne bu njëkk arab yi moom lañ daan wax asam ci noonu ñu doon tuddee seen turi weer yi. muharram ñu koy woowee mu'tamir, safar ñu koy woowee naajir, busaan lañ naan rabiul saani, xawwaan rabiul awal, waaye asam lañuy wax rajab. ñoom ñeenti weer yooyu la jiitu lislaam sax ñoom ñeenti weer asoro xorum yooyu la jiitu lislaam sax seen worma dogul woon, ndax suñu borom nee na ma nga décrété seen màggaay bis ba mu sàkkee asamaan ak suuf. waaw inna iddata shuhuri inda allahi isna asara sahran. weer yi foofu suñu borom da wax ni li mu weer yi fukk ak ñaar la. fi mu ne kenn mënu cee dolli benn. addina bi bu ñu takkatoo woon ngir def 13e mois duñ ko man, ndax fa la ko yàlla yemal. wax ni minha arbahatun xurumun, ñeent ngi ci biir yoo xam ne yu nu warmal lañ. ñeent yooyu bi ci njëkk mooy rajab, ñett yi des ñoo sosaloo mooy sul iqda wolof naan ko aw diggi, ak silxijja wolof naan ko ak tabaski, ak muharram mu naan ko tamxarit. ñoom ñett yooyu ñoom ñoo sosaloo moom, waaye rajab moo ci wéet. weer woowu nag lañ daloo tey. weer yooyu nag saa suñ ko daloo suñu borom day yokk tabam gi. weer wi nag li ci xew ci lislaam mën nañu xew-xew bi gën a bari lu mu tuur ci ay daa sampe ko ci xalima ci bindukaay ci weer wi la xewe woon, mooy isra wal mi'raj. nga xam ni lu ko gën a yëngatu ci lislaam boobu xew-xew amul woon, waaye sunu borom moom la tànnoon ñaar fan ak juróom-ñaar defal yonent sa salaam diyaafa. ginnaaw bu ñu ko yóbboo Jérusalem foofu ñu naan Quds muy isra gi, mu defal ko itam ginnaaw bi mi'raj gi. werante yi bari ci lool fu yent bi yéege, ndax daal desiwaat Màkka doog a yéeg, wala ndax ci Quds la déparé, wala ñu bind ci lu bari ndax yaram wee demoon wala ruux gi. waaye nag bu dee ñun ñi nga xam ne moom sëriñ si ñuy leeralal li lënt moom sëñ bi dañu biir ruuxi wal jismi laylan li samawaati. kon noo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp di ci xaasal tam murid yi nga xam ne ñoom ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu ñoom ci la suñu borom tànnoon a wàcce Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, jàmbaari sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne noo tëggee sëñ bi ci askan rek tagge ko ko. waaw sell askan bàyyi Mbàkke ndey mbusoobe, waaye di borom jikko nag. ginnaaw saraful amaam saraful axlaax la ko cuube, te loolu sëñ Tuubaa ko digaloon. nga xam ni la ganek àddinam googu di réy réy du koo jënde taalube. wax sëñ bi ni ko bientu bunu watiya bil iraada. kon moom tam ñu ci ndokkeel mu ni waaye weer la yu baax a jaamu yàlla, baax a def lu baax, baax a tuubaat ak delluwaat suñu borom. kon nag ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp tey ñaan ci daraje yonent mu tedd boobu, ci daraje gaa yu baax yu màggal yëpp fii ñu nekk nii di Sénégal moom mu def fi ci jàmm lu waa àddina bépp yéemu, def fi ci bennoo, def fi ci juboo ci diggante jullit ñi, ci diggante mbokk taalibe yi tarixa yi, ci diggante ñi yor doxalin réew mi ak ñi koy bëgg, ñi nga xam si dañ ko jot a yor ak ñi nga xam si dañ koo bëgg ñoom. yàlla na suñu borom tënk ñëpp ci jàmm te dolli na xéewali bu baax a baax a baax. suñu borom kenn du naagu ci ñaan ko mukk. mbas mi ñuy wax ak jafe-jafe yi mel na yàgg na fi lool, waaye ab jullit moom du dem mukk ba naagu ci ni ñaan moo tu ci dara. boobaa buñ ko defee rek mooy tukkiteel àddina, mooy dem ba nga xam ne nit ñi dañuy jàpp ne ñaan ak bàyyi ñooyam. ab jullit ñaan mooy ngànnaayam, ad-du'aa silaaxul mu'min. weer wi itam tedd gi mu tedd suñu borom mayoon ci yéen saa salaam diyaafa. gis ngeen noonu ko Buusiri wu nettalee qafatat kulla maqaamin bil idaafati iz nuudita bi raf'i mislal mufradul aalami. waaw
wa bitta tarxa ila an nilta martabatan min xaabayil xawsi lam tudrak walam tarimi waaw nee noonu la ko wax nee na ko yow daal ban la woowee rek nga doon mufradul alam ñi jàng nax wu xam nañ ko nga fanaane xotti di déeli asamaan nekk ci ab cortège boo xam si yow yaa koy borom drapeau ba mu ngi mel ne cortège présidentiel yi buy jàll di nga gis ab oto boo xam si bu ñëwee di nga gis président wu réew ma ñu samp ko ci oto boobu oto moom wóor la ne fii la kilifa ga nekk waaye boobu ay yonent ak ay malaaka la jiite ngir dem di wuy ji suñu borom kenn ku nekk ñoom dem nga fa sa maqaama mën a yem moom it sa ay sala mu wëy def ak suñu borom waxtaan woowu suñu borom ñëw net la ci alquran isra gi moom subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu nuriyuhu min ayatina innahu huwa samiul basir ay saar woowu sax ni mu tàmbalee noonu di subhaana di tasbih ba muy jeexal alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min az-zulli wa kabbirhu takbira hamdalaa la jeexee ak takbir loolu boo ko composé mooy julli subhaanallazi asra julli ay tasbihaat daane ci biir subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal a'la ak tahmid mënta ñàkk ci julli mooy alhamdulilah moo tax ba saar way jeex itam alhamdulilahi alladi lam yattaxis waladan wa kabbirhu takbira takbiratul ihram itam ak yeneen kabar yi mënta ñàkk ci julli ndekete rek ci biir foofu sax suñu borom dëxëñ na fa julli kon ñeenti weer yooyu nag ci biir weer yi bu agsee nag moom julli ñi war nañoo yëg ni am na lu dolli ko waat waruñu koo yemaleeg weer yëpp ndax suñu borom moo ko màggal bu njëkk la jiitu lislaam sax kenn daawu ci woon xeex ba lislaam ñëw na sax lu bare bare wa yasalunaka ani shahril xaraami qitaalun fiihi waaye la njëkk kenn daaw ci woon xeex kenn daaw ci woon kun atte woon ba war laa rey sax dañ la daan denc ba ñeenti weer yi moom jeex kon nag weer yi yàlla war ma lañ ñu ngi koy ñaan nag moom suñu borom secret boobu mu ci def mu def ñu ay dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne ku leen gis rek bëgg a doon ab jullit def jullit yoo xam si remplir nañu conditions yu jullit yëpp bëgg nañ seen moroomum jullit mbokkoon na nag moom yéene nañ ko àjjana bu newoon seen loxo ñu jox ko ko yéene nañ ko xéewale àddina ak réussite bu nekkoon seen loxo ñu jox ko ko buñ laajee seen xol daal duñ fa seet ni ñoom bañ nañ fa kenn day mel ne xol ba mel na mbañeel néew fa yàlla nañ suñu borom def yooyu julli ci darajay secret yi mu def ci weer yi bu dee ñun ñi nga xam ne dañoo gëm taarixa moom nu ngi koy ñaan mu dolli ñu ci waaw def ñu ay dégg taalibe yoo xam ne si seenug taalibe raxul dara taalibe yoo xam si daal loolu ñuy wax ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an du moom dara du ko moom dëgg nag ñun tam nu mel noonu ñu doon yooyu taalibe waaw koy jërë ngeen jëf di ñaan suñu moom dool di jàmm ci Sénégal te yaatal ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu